am mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di ànd ak yéen ci li ñu xamante ne suñu ay programme la waaye tey ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy le 8 mars journée de la femme bi nag tey mu doon journée de la femme boo xamante ne mbokk yi dafa exceptionnel ci ni nga xamante ne tey noonu la ko xale yi Parcelles HLM Grand Médine wootee organiser ko waaye nag di sargal li nga xamante ne moo di suñu ay yaay su ma nee suñu ay yaay nag mu doon suñu ñaari yaay yi nga xamante ni tey ñoom lañ fekk ci place bi ñuy jaay beñe waaye nag mu nekk loo xamante ne dafa yàgg ñun ñii di wax lii dafa jiitu suñu juddu 1989 ba tey suñu yaay yi ñu ngi toog fii di jaay beñe ñu yàgg fee ñëw di jënd waaye nag li ci gën a garaaw gën cee doy waar dafa nekk loo xamante ne ñu bëri dañ leen jàppee woon ay mag ak ay raq waaye ay wujju lañ aawo ak ñaareel 1989 ba tey ñu toog di góorgóorlu di daan seen doole di liggéey waaye bokku ndey bokku baay mu nekk exemple ñu doon ay exemple yoo xamante ne jigéen ju ne rek war nga mën a jàngee ci ñoom waaye aussi ni ma koy waxee rek lépp loo gis rek xel moo koy xalaat waaye kii xalaat mbir mi am initiative bi suñu jigéen Penda Mbaye sénégalais nag xam ko bu baax a baax ci culture bi nga xamante ne aussi yàgg na ko wane yàgg na ko dooleel pour sénégalais yi gën ko xam bu baax a baax muy sama sista Maya may am nag mbégte bu baax a baax ci bés bi waaye ñu ngi ciy sargal képp koo xamante ne rek jigéen nga ndax bés bi seen bés la di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm seen taxawaay aussi yàgg bu baax a baax waaye xam naa damay ñëw rek ci ñenn ci sama yaay yi nga xamante ne tey ñoom la ñu seet si Maya kan moo ci aawa ak ñaareel yaay kan ma yow yaay aawa bi waaw aawa yaay tanta maa ngi ñëw ñaareel la man damaa xamul kan laa war a faral fu mu nekk nii mais maman yaa ngi ci liggéey bi yaa ngi ci jaay bi mais tey bés la boo xamante ne ñun dañoo kontaan tey ci journée de la femme bi xale yi ni ñu leen def sargal leen tey ban yëg-yëg nga am ci li xale yi def. xale yi li ñu def nii tey kontaan rek ndax xam na ne ñun daan doole rek lañ xam ba ñu juddoo ba tey lii lañ xam bu ñu yàlla boole ba suñu yoon yàlla tey 70 ak léegi ñu ngi ànd nekk benn liggéey bi nekk benn suñu xaalis benn la suñu jaayee ba ngoon fay suñuy bor moom mooy denc parce que man lu ma yor yàqu ko su bëree ñu jël ko faj suñu soxla jox suñu njaboot lu ci bëgg a def ko ci macha allah nag macha allah ñu ngi sant yàlla gën a bëri nag suñu jaay ba ngoon daal bu mu fayee ba noppi li moo koy denc moom trésor bi bu ko dencee ba nga xam ne soxla am na mu ubbi ko ñu séddoo ko faj ci soxla yàlla baax na. mais complicité yaay bi am ci ñaari wujju loolu naka ngeen ko organiser ba mu mel nii. pour xale yi la rek wax boo gisee lu mel noonu seen bàyyi amuñu woon problème ndax boo jëlee aawa def ko sa ndey sa ñaar di nga topp kii mooy sa yaay ñaare bu jubee topp ci moom day neex rek waaw day neex rek waaye bu ñaareel dikkee di xaw a am nu mu mel kër ga du neex waaye nag bii ñaareel dafa ñëw xam li mu doon xam na mag sama borom kër ñoo bokk ndey moom mu xam ne lépp may léppam daal mu topp sama ginnaaw ñu nekk benn rek bokk lépp bokk liggéey bokk lépp waaw. mooy denc xaalis bi léeg-léeg du def ci ko ñaareel. waaw mooy wax dëgg waaw wóorul nag. ñaareel dégg naa ñaareel léegi dañoo garaaw de. mooy denc xaalis bi nag waaw waaye daal du ci jóg moo ma gën a wóor sax nag man ndax man su ma ko dencee léegi ma gis ay ganaar jënd ko léegi ma gis leneen jënd ko bu ko defee bëgg maa dóor ñu yàlla baax na. su ngeen gisee wujj yi di xeex ak a xuloo nu mu leen di def. ñàkk ko fayda amul benn tubaab amul benn chance amul benn chance manqué la rek waaye ku mat ku ne doo xuloo doo xeex yàlla baax na. Bamba la nga nekkaale ci client yi antaan naa ma ñëw si ñaareel tanta yaay booy dégg nga li sañu maman wax muy kàddu yu rafet yoo xamante ne kontaan nañ ci naka nga ko jàngatee. damay dëggit ndax fekk na maa ñëw ma bondi ma xam sama bopp ndax ki ñuy doon sëyët moom moo bokk ndey man maa di jaamam maa moom deretam te yàqu ci dara ma ngi ci àllaaxira waaye yal na yaa xam sedd ma ngi ci àjjana ja loolu rek la ñuy ñaan suñu njaboot gi itam yal nañu ci yàlla may jàmm may ko mboolem jullit di gërëm waa asalam gërëm yi ñëpp xale yi ñu nekk yëpp maa ngi leen di gërëm ndax xale yi ku fi jënd may nga nañu xaalis su gisee suñu njaay mi jarut ñu may ñu luñ passé ñibbi wax dëgg yàlla moom mi itam fekkoon dama boot di ma xam fu ma jëm ndax ku nekk rek xam nga sa bopp xam nga fa nga juddoo xam nga fa nga bokk yàlla rek laa koy ñaanal yàlla defal ñu jàmm ak xéewal yàlla barkeel njaboot gi ci barke salaatu faatiha kii ñu andi suñ odes yi nag moom itam ñu ngi koy ñaanal wax dëgg yàlla mooy Penda maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla defal jàmm yokku xéewalam ànd bi yàgg ci barke salaat Fatiha. amiin waay mais seen complicité dégg nañ kàddu yu rafet yi mu wax si yéen ñaari wujj yu mel nii. addina amul solo loo ñaawal mu ñaaw loo rafetal mu rafet yal nañu yàlla may rafetal mu rafet rek moo jara ñaan may ko jàmm may ko suñuy bokk may ko ñëpp ci barke moom Amet
man damaa mënut a wax nag waaye nag kon am na yeneen yu mën a wax yu bari wax dëgg yàlla waaye damaa mënut a wax rek waaw lan moo la gën a marqué seen diggante yéen ñaar lu la gën a marqué seen diggante yéen ñaar Ndiaye la sant ma sant Diop Ndiaye la sant nga sant Diop lu ma togg mu lekk ko su ma xëyee murum nekki mu xëccoo koog man loolu rek la de waaw waaye nag lu ma soxla rek mu soxla ko lu ma soxla mu fajal ma ko wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla may ñu jàmm ak xéewal yàlla na ànd bi yàgg suñ doom yi ni lañ àndee ni ñu àndale suñ doom yi ànd yàlla na yàlla ànd bi yàgg waaw xale yi nga xamante ne ñooy wujjee lan lañ mën a jàng si lii xanaa góorgóorlu rek war na jàng rek góorgóorlu rek te xam ne àdduna amul solo yëpp nga koy bàyyi dem dara dëkku fi dara saxu fi ci barke Mohamed dara dëkku fi dara Mame Ali dégg nga kaddu yooyu noonu xam naa ne kaddu yu am solo la muy loo xamante ne képp kuy jigéen rek te war nga see jàng waaye tey ñu indi leen ko si seen bés boo xamante ne tey bésu jigéen la ñu leen ci sargal di leen ci gërëm bu baax a baax waaye aussi ki nga xamante ni tey moo waral mbir mi am initiative bi ak ay xaritam ak ay doomu ndayam di sama sista Maya sénégalais nag gën ko xam bu baax a baax ci Penda Mbaye ndaanaan la daal Penda kontaan naa bu baax a baax ci initiative bi aussi di la sargal si seen journée tey si seen bés. merci beaucoup frère ñoo ngi am contentement bu baax a baax franchement déjà lii nii bokkul suñu programme juste yoo ñëwoon même pas une semaine parce que mairie yàgg nañu jaay depuis suñu ay frères et tout ça macha allah ñu nekk fi nekk bu rafet man depuis bi ma yëgee ni que ay waju lañ affaire bi daf ma def choc en fait parce que lii néew ma musul am mais dafa rare voilà léegi semaine passée ñu ne pourquoi pas xam nga ñu ñëw def benn sargal leen voilà ñu sargal leen ñu jawal leen ay affaire ñu toog ñëw partagé ak ñoom bañ a yàq dara tamit ci seen liggéey yaa ngi gis fii ñun ñu fi nekk ñëpp ay sœur lañ ñun ñu fi dëkk ñu waa HLM Grand Médine tailleur yi ñii di pose et tout ça ñi yor salon ñu ñëpp ñoo boole voilà ku ne génnee li nga am ñu def ba mu baax macha allah juste rek pour bëggal suñu yaay yi te bëgg nañ aussi bi mooy première édition bi ñun ñoo demal suñu bopp kenn jàppale ñu macha allah parce que li ñuy def xaaruñu ci dara tey ji dañ ko def parce que dañ ko sentir dañ ko yëg parce que ñun suñu yaay yi amuñu seen fay ay jàmbaar lañ dañoo yàgg a galéré suñu yaay ñu ngi ci nettoyage bi ñu ngi ci njaayum beñe bi fóot beeg lépp voilà kon ñun bëgg nañ tey jii nii mais li leen di sàggalee ni déwén mu nekk lu rëy a rëy loo xamante ne seen njaay bi ñu ëbbi leen ci loo xamante même bu dee benn espace bu mag a mag ñu ciy jaay bañe bi parce que nee nañ bu dul woon njaboot tey jii ñoom dinañ ci am ay immeuble kon loolu macha allah mais dañ leen wax rek gàcce gaalaama voilà dañ bëgg nañ dem daal jàppale suñu yaay yi ak bépp yaay bu jëlee sax bu ci am ay paasu màkk et tout ñu boole leen ñoom ñaar yóbbu leen ñu ziyaar yi gën di mi def incha allah loolu mooy suñu yéene bi daal bari na li wax sénégalais nañ ñu ñaanal jàmm ak salaam yàlla lafal ñu cet bu ko defee suñu yéene bi ñu am ci suñu maman yi ñu matal ko incha allah rabbi voilà. macha allah kàddu yi rafet na lool tuuti borom kër gi ñu ngi koy ñaanal ak doomam ji ak borom bi waaw Assis ak jabaram jëg doomu ndeyam yëpp njabootam gépp ñu ngi leen di ñaanal ndax am nañu teggin mënoon nañoo ñàkkee kersa toxal ñu fi jëlee ñu fi da koy ñu ngi suñu bopp waaye defu ko dañoo dikk yaatal ñu toog di jaay mënoon nañu dañuy daan seen doole nañu seen kër waaye defuñ ko ñooñu fi xajal ban xaj fi ñu leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm surtout Assis mais yàlla na ko yàlla defal jàmm ak jabar ak doomam bi parce que Mohamed loolu rek la ñuy ñaan Sénégalais dañuy laaj seen secret yéen ñaar lan la ba ngeen mel nii seen secret yéen ñaar lan la ba ngeen mel nii xanaa mbiri yàlla rek mbiri yàlla loo ñaawal mu ñaaw suñu bagage yi moo ñu ko dencal moom Assis borom kër gi waaw bu ko neexoon day wax ne maire seen bagage fa tàmpe Sénégalais dañuy laaj yaay seen secret lan la yéen ñaar ndax ni ngeen mel mais jàmm ak salaam rek xëyee jàmm rek gontoo ko sa njaboot nekk jàmm njaboot nekk jàmm parce que lii moo arrangé njaboot soo amee jàmm sa njaboot day am jàmm xale yi macha allah sama doom mooy mag waaye waa xale yi dañoo teg ci place dañ ko teg place dañ ba kaw comme seen baay ndax loo gis rek ànd bu rafet la bu ànd bu rafet xale yi duñu ànd bu rafet waaye nag jërë ngeen jëf su jànq bi rafet bii yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla baax na kontaan nañ daal lan moo la gën a marqué seen diggante yéen ñaar fii lii xanaa booy ndékki mu ëppale la booy añ mu ëppale la rek waaye du leneen ndax jóobeen la waaw loolu damay pole bala waaye du leneen bala nga añ ñu leen di gërëm xale góor yi koñ bi yëpp ñoom éleeg ñoom borom mbaar di ñoom ñëpp alas ñoom ñe yëpp wax dëgg yàlla duñu seetaanuñu benn yoon ak gardien yi ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp jàppale nañu yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla defal jàmm ak xéewal ci barke salaatu faati loolu la ñuy ñaan macha allah muy kaddu yu am solo
jërëjëf. waaw loolu aussi wax nañ ci. parce que gis nañ dama jamono ji ne xale di wujjee bañ wujju ne duñu ànd ak seen i wujj. jaru ko addina bi loo rafetal mu rafet loo ñaawal mu ñaaw amul benn solo ku ne sa wërsëg yàlla kenn mënut a jël wërsëgu jaam lu nekkul sa wërsëg mënoo ko jël wax dëgg yàlla. yaay xale di bañ wujju nag. xale yi dañoo xamu dara rek dañoo xamu dara wujjee ba jàtt bañ. nga tendance. bokk wërsëg la rek bokk wërsëg doon. ñoom ñu ngi jóg di fecc nee nañ affaire bi ñoom la. waaye sa ñaareel bi léegi-léegi xale yi léegi bokkuñu paa yu njëkk yi dañuy jël xale naan ko li nga mën kenn mënu ko woon nag di wax jaxase daal bu ko defee nag bu dee boo yëgee sa bopp rek du nga mën a nekk loolu war a xale yi seen ku ju métti mais amul benn problème mais benn problème waaw. ci borom kër gi la war a doon wala ci aaw bi. ci borom kër gi la ci borom kër gi du ci aaw bi ci borom kër gi la. mooy yemale ay jabar. voilà waaw bu ne yemalee rek day neex waaye bu ne yemalee loolu day métti. macha allah yàlla baax na. am na solo loolu waaye système Maya aussi di. ay ñaareel ngeen ma ànd ak moom ñu nekk benn. am ñaari jabar yu mel ni yéen ñaar man foog ma am ñaari jabar yu mel ni yéen loolu moom foog ma am ko mais maa ngi ci sargal sama yaay bu baax a baax aussi di ci sargal sama yaay beneen yaay mi Mami Kébé suñu sœur bu ñu bokk man ak moom. ah. dañ jaay après day fay njaay mi. ah. après dañuy fay njaay mi tey seen bés la. tey njaay mi daanu de. bés la lépp lu ngeen bëgg loolu la ñu def tey. mais Maya kontaan naa bu baax a baax ci initiative bi aussi di woo sénégalais ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax ndax lii dafa rafet la tamit dañ doon seen royukaay ah ndax wujju bokk wërsëg la rek lii wane na ko ñoo bokk ndey ñoo bokk baay gis nga yéen nag bañ wujju ba bëgg de na ngeen jàng ci lii kontaan naa. bëgg naa nekk ñaareel franchement bu dee lii moom bëgg naa wax dëgg fa yàlla di leen ñaan rek yàlla guddal seen ay fan franchement suñu yaay amuñ ay jàmbaar lañ on est tellement fiers d'elle wallaahi parce que ñun ñii suñu yaay man sama yaay personnellement def na 30 ans de nettoyage kon su ma gisee tel avant maa ñëw ci maman yi sama yaay laa njëkk sargal li ñu sol nii tey ñoom ak sama yaay ñoo ko ndiroolee comprendre nga kon tey loolu dafa neex vraiment xam nga di leen ñaan daal gudd fan bu ànd ak wér vraiment beñe bi moom tey lépp la ñuy jënd incha allah waaw incha allah jërëjëf. kontaan bu baax a baax ñu nit di sargal suñu ay yaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm waaye képp koo xamante ne rek jigéen nga ci bés bi maa ngi lay sargal bëgguma lim ay tur ñenn samay xarit di mer waaye sargal nañ képp kuy jigéen yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a nekk aawo yàlla ngeen mel ni sama yaay ji yéen ñi bëgg a nekk ñaareel yàlla ngeen mel ni sama yaay ji kontaan nañ bu baax a baax ci ànd ak yéen ci Sénégal Buzz 221 di woyal suñu ay programme saa su ne lépp loo xamante ne rek bëgg ngeen ko gis ñu indil leen ko di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro Mame Ali jërë ngeen jëf te ñu dañu koy bëggal di ko sargal bu baax ci journée de la femme bi muy soxna Adama moom it di jàmbaar joo xamante ne ñun ba ñu ko yàggee gis muy góorgóorlu yàgg na waaye ñu koy ñaanal bu baax yéeneem ak bëgg-bëggam suñu borom motali ko ma nuyu la nag ci bés tay bi. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm dak Sénégal Buzz kontaan dañ trop moom tey moom ñun ñëpp la suñu baat dee ndax dañoo kontaan ndax maire yi ñun presque ñun ba ñuy xale ba léegi nii lañ leen fekkee ñi nekk ay jigéen yu jàmbaar jigéen yu baax man de sama royukaay lañ na aaw ak ñaareel yu mel nii gis ko yombul ndax xaalis mu boole aaw ak ñaareel ñiy liggéey ay 20 ans te kenn mësul gis ci ñoom benn problème ñii ñoo jar a topp ñii ñoo jar a féeteel ñii ñooy jàmbaar non ñii ay jàmbaar lañ billaay wallaay ñii bu ma toogee di wax ci ñoom daal fii lay fanaan daal mais jàmbaar yaa ngi nii. marqué ci ñoom ñaar. non ñii jour bu may doog a xam ne ñii ay aaw ak ñaareel lañ si laa ne ñii man pour man ay mag ak rakk lañ ma gis ay pendant 20 ans ñi nekk bokk benn liggéey ak aaw ak ñaareel. bokk même benn xaalis ma looloo ma yéem damaa gis kër rek xaalis yàq na ndey ak baay diggante doom ak ndey diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay diggante mag ak rak diggante xarit aaw ak ñaareel 20 ans ñiy liggéey dara doxul seen diggante ñii ñooy royukaay non man affaire bi daf ma touché gaa soriwu ma leen mais affaire bi non man mënu ma ci wax daf ma yéem man de ñaan naa yàlla roy leen. lan ngeen war a mën a jàngee ci ñaar ñi ndax jamono ji gis nañ xale jigéen ñi dañu bañee wujj. man de yéem na ma man mais ñii ay royukaay lañ de. nga war a ñaareel. walla mais ñii. bëgg nga am ñaareel mel. amee ñaareel waaw parce que ñi jàngal nañ ma parce que wujjee du dara wujjee boo ko wër sa kese la ñun de ay doomu Saalum lañ wujjee ferejewuñu non parce que suñ ñii ñëpp samay doomu baay lañ man bañ na ko ba samay place samay doomu baay rek fa nekk samay doomu baay kese fa nekk kon ñun ay wujjee su ma gisee ñu siy defante ay yéen ma daf may yéem mais suñu HLM Grand Médine bii rond-point Jàmmalaay bii ku fi ñëw ba gis ñii ni ñuy wujjee di nga gën a téyewaat sa wujj te xam ne wujj du dara non wujjee du dara
non ñii ñoom ay royukaay lañ. billaay wallaay. kontaan naa bu baax a baax maam Ali. di kontaan bu baax a baax ci suñuy jigéen ñoom it aussi di leen sargal ci bés bi waaye si initiative bu rafet bi nga xamante ne tey def nañ ko suñu ay yaay ñu leen ciy kontaanee bu baax moo tax nag ak koo xamante ne sama sœur la moom it Oumou Kalsoum ma koy nuyu bu baax a baax di ko sargal ci bés bi di la nuyu. merci beaucoup ñoo ngi nuyu ñëpp di rafetlu tamit initiative bi suñu ñaari sœurs yi jël muy Mariétou Tamba borom Kalma Beauty ak Aram madame Thiam fii la nekk tam muy suñu sœur di pose fi ci tali bi ñoo def initiative bi pour sargal suñu ñaari maman yi nekk ci tali HLM Grand Médine bi di jaay fépp ay beñe ñu nekk ay femmes yu baax yu brave yu am jom ñu yàgg leen fi romb na depuis ñu nekkee xale yàlla tey lay soog a dogal ñu dem ba màgg xàmmee ne dinañ def lii pour une première fois pour ñu sargal leen mais aussi ñu ngi sargal tam suñu yaay yëpp di leen wax ne la ñun suñu groupe bii ay femmes yu brave leen yu am jom yu nangoo liggéey gëm nañu lépp lu ñu suñu jëkkër yi wala suñu frères yi mën di may suñu xëyee teel a xëy mën nañ koo liggéey ndax góor baax na jigéen baax na ñëpp fi am na ay coiffeuse am na ñoo xam ne dañuy def ay ongles esthétique et tout am ñuy jaay am ñoo xam ne dañuy dem di daani seen doole di ñëw kon nag ñun ñëpp ay jigéen lañu ñu ngi ñaan yàlla fii ak déwén incha allah affaire bi gën a dem sa kanam bëgg nañu dem ba gisanteeg ministre de la femme ndax ñun ay xale yu am jom lañu te ñu jar a jàppale lañu comme c'est une première sunu groupement yi ñu bëri ñëwaguñu mais incha allah bi xam naa bu déwénee dina gën a neex te du yem rek ci tànt ci koñ dina dem ci leneen ak leneen incha allah. mais suñu ñaari yaay yi nga xamante ne ay wujju lañ mel nii lu la gën a marqué si ñoom ak lan la si jigéen ñi mën a jàng jamono ji ci bañ wujje lii ñëpp war nañoo jàng ci ñoom ngeen bokk borom kër am jom di xàccandoo di doorandoo xale yi jigéen ñëpp war nañoo jël référence ci ñaari femmes bii aaw ak ñaari ñu suudewu macha allah mel ni ñoo bokk ndey ak baay kon ñun ñëpp benn nañu wujjatu dara dur bokk wërsëg waaw soo jëkkër bañ a takk jabar di doxaan ak nga nangu mu takk keneen ngeen wétalante jaamu ci yàlla defe naa dara gënu ko xol yu rafet moo waral lii bennoo moo waral lii te incha allah rabbi ca kaw ca kanam xam naa ne. macha allah kontaan naa trop. merci beaucoup. rek tey xam naa ni maa ngi toog ak beneen brave femme boo xamante ne rek dañ leen di sargal di leen kontaanee bu baax ci seen bés bi ma am mbégte nag toog ak moom di la sargal bu baax ci seen bés bi di leen wax naka ngeen jàngatee bés tey bi. bis bi neex na. D'abord salaamaaleykum maa ngi nuyoo man la Fatou Diama tey moom kontaan nañ tey suñu bis la 8 mars ñuy sargal suñu maire gox yi nga xam ne mee Ndioba ak mee Ndiaye ñaari wujju lañ mais comme si que boo leen rombee boo xamul da ngay foog ne ay mag ak rakk lañ daal ñoom ñaar man de amaguma jëkkër waaye ku yebu roy si ñoom kuy wujje rek royal si ñaari maire yi ay jàmbaar lañ wax fa dëgg neex yàlla. moo la gën a marqué si ñoom ñaar. ñoom ñaar ni ñuy toogee di jaay boo ñëwee dañuy kaf ak yow di ree yow man bi ma xamee ne sax ay wujj lañ yàggul de. bi ma xamee ne ay wujj lañ yàggul. ni xale yi di wujjee léegi nag nan la ñu war a mën a jàngee ci ñaar ñi. ni ñuy wujjee léegi war nañu daal en tout cas roy si maire bu baax a baax a baax. waaw. aaw nga bëgg a doon wala ñaare. man. est-ce que du ñaareel laa bëgg a doon. ngeen am fit yéen. te ñaareel léegi ñëw bi ñëw dañoo bëgg a ñëw di ruube mais est-ce que boo ñëwee di nga mel ni suñu yaay bi. pas ruube mais position boobu moo gën a neex. moo gën a neex. moo gën a neex. moo gën a neex mais kontaan naa bu baax a baax a baax aussi di leen sargal tey ma kontaan rek ci lépp loo xamante ne rek def ngeen ko fi ngir njukkal suñu ay yaay ji ñu ngi leen ciy kontaanee bu baax a baax di leen gërëm ma profité bàyyi la nga sargal say jigéen rek. waaw ñun tamit ñu ngi leen di remercier di remercier suñu xarit yu baax yi Maya Aram Kulim Dioum ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp suñu dajee moom day neex ka foore affaire yooyu noonu waaw maa ngi leen di remercier bu baax a baax. merci beaucoup Mame Ali.